ku wérul du liggéey ba am lu muy jox njabootam. ku wérul du jaamu yàlla kon nit ki boo ko dimbalee ba mu wér di jaamu yàlla. def naa di ci am tuyaaba. asalaamaaleykum wa rahmatullah yéen ñuy suivre seen chaîne sama xalaat ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen fàttali yéen a ngi seen programme question réponse de la semaine comme ni ngeen ko xamee nag vitamine de la semaine moo jeex moo tax ñu ñëw ci question réponse nag chaque semaine professeur dina ni benn ñaar ba ñetti question yoo xamante ni maanaam dañ koy posé ci commentaire vidéo yi su fekkee bëgg nga sa question ñu tontu ko ni ci vidéo bu ñu tontu ko ni ci vidéo bu ñu dugalee benn vidéo da ngay question yi nga xam da nga koy def commentaire loolu moo gën ngeen koy envoyé professeur directement su nekkee commentaire bu ko defee bu ñu ko liiree rek dina ñëw si vidéo tontu si nii bu ko defee ki posé question bi jëriñu si ñeneen ñi seetaan vidéo te posé une question jëriñu si loolu c'est très important voilà professeur nag ginnaaw bañ la nuyoo di la ziar di fàtte ni yaay borom Boga Bio nekk tradipraticien nekk fële ca diwaanu Kër Massar tudd Ousmane Ndiaye yor foofu cabinet ñi nga xam ni bëgg nañ la seet sam ñuy wax fàtte ni sa numéro moo nekk ci suufu écran vidéo bi question yi nga xam ne ñëw na fi tey mooy kii dafay laaj maanaam yan feebar ñoom ñooy waral impuissance maanaam tële yan feebar ñooy waral tële loolu lay laaj moom. salaamaaleykum wa rahmatullah Serigne Pape ñoo ngi lay nuyu di la ziare. di nuyu mbokk internet yëpp di leen ziare kenn ku nekk di wax santam. Comme ni ñu ko waxee rek question yi toujours moom dañ ci jéem a répondre li ñu xam. mais en général question boo gis rek. daanaka répondre loolu nañ ko ci vidéo yi. maanaam def nañ ci vidéo. waaw nit ñi nag ñoo dul suivre. vidéo yi yëpp. waaw loolu nag dañu seetaan benn vidéo rek indi seen question mais fekk buñ suivre vidéo yi. dinañ gis ni def nañ ci vidéo. waaw infection yu demee noonu. donc impuissance. Pape dafa nekk loo xamante ne effectivement ni ko waxee feebar yi ko joxe bëri na. mais avant ñu ñëw ci feebar yi dañuy ñëw ci alimentation bi mooy lekk bi. déjà lekk yi rek. bu lekk gi baaxul rek. ñu am impuissance. ci wàllu góor. maanaam tële. ci wàllu góor day yomb. tële nag bu ñu waxee mooy ci wàllum sëy. donc day yomb lu tax muy yomb mooy lekk gi moo baaxul. lekk gi baaxul si ñaar benn bouillon yi ñuy lekk. yàgg nga dégg nit ñi naan même boo jëloon benn bouillon wala ñaari bouillon. di ko yor sa xar sax bu yàggee de dootu nekk góor. kon bouillon yooyu. au fur et à mesure nga lekk 1 an 2 ans 3 ans 4 ans 5 ans. 6 ans 10 ans 15 ans 20 ans. te dem ba yooyu day def effet. day jeexital yooyu nag mooy tax nit ki commencé. moom fekk liggéey na liggéeyam. tële dootul day yomb ci góor gi. dëgg la beneen bi muy tamit ci lekk gi tamit. am na ñoo xam ne tey bu ñu waree reer exemple ñu reer bu baax du lekk bu dëgër. te xiif baaxul ci góor. waaw loolu tamit mën na indi impuissance. léegi nag maa ñu dugg ci feebar yi donc nit ki mën na am impuissance sax te benn feebar da ko waral muy ñu wax noonu. te lekk waral ko. pour lekk waral ko léegi nag bu ko defee nag feebar yi nga xamante ni moom day indi impuissance moom. dañoo bari. wax ne bu dalee nit ki. mën na ko laal ba nga xamante ni ci wàllu kër gi moom du ci mën daal day sëy day feebar ci wàllu sëy. te boo gisee ni léegi comme que góor ñëpp tële nañ. feebar yi dañu bari moo tax. lekk gi baaxatul feebar yi bari nañ kon foog nit ñi tële bu fekkee li ñuy wax. am na cohérence waaw te effectivement loolu tax nag góor ñëpp a tële léegi. parce que lekk gi baaxul feebar yi bari na. léegi feebar yi lu ci mel ni tension. hypertension artérielle ñi amee tension. ñooñu mën nañoo dem ba nga xamante ni. dañuy am faible ci impuissance. bu ñu nee tension tamit mën nañoo dem ba ci paralysé exemple. ñi nga xam dañu am problème mu nerf sciatique yu demee noonu. parce que xam nga ni tamit pour nit ki am érection. ay foog nerf bi di jóg. te bu amee ay problème nerf rek mën na ko affecté fële. donte nag nerf yi bokkul mais mën na ci jouer. léegi bu ko defee lu mel ni siti. loolu moom ñun ñëpp xam nañ ko. mën na téye góor. du mën a ba du am doom wala mën na ko téye tamit ba du moom amee impuissance. wala éjaculation précoce lu demee noonu. lu mel ni diabète aussi. dafa bokk na feebar yooyu. mën na ko indil problème yu mel noonu. lu mel ni infection urinaire. tamit mën na ko indil problème boobu ci wàllu sëy. lu ci mel ni varicocèle. defoon nañ ci vidéo. mën na affecté nit ki tamit ba indil ko problème boobu. surtout buñ ko opéré en général tamit mën na ko indil problème yu demee noonu. lu mel ni hémorroïde. hémorroïde mën na bañ a ne mooy hémorroïde surtout bu nekk interne.
parce que am na ñoo xam ne dañuy yaakaar ne fekk hémorroïde bi nekkul externe génnul rek amuñu hémorroïde. fekk bu interne bi sax mën nga ni moo gën a dangereux. waaw parce que lu tax mooy da ngay yaakaar ne yow amoo hémorroïde wala amoo dara. waaw nga naan rek feeñul waaw. looloo gën a grave. léegi bu ko defee nag hémorroïde boobu mën na la pousser ba nga amee impuissance te doo ko yëg. donc bu ko defee tamit lu mel ni prostate moom it bokk na ci. donc lu mel ni insuffisance rénale. nit ki bu amee insuffisance rénale. moom tamit mën na ko indi problème yooyu. nit ki tamit bu amee yenn feebar lu mel ni feebaru ndigg. boo xam ne ndigg daf la yem feebaru ndigg daf la yem. tamit mën na dem ba indil la impuissance. donc gis nga feebar yooyu yëpp day reposé wu day benn bu ci nekk. mën na indi nit ki impuissance sexuelle. donc yooyu mooy feebar yi nga xamante ni en général moom ku mu dal daal boo motuwul boo ko traité wul mën na la indil néew doole ci wàllu sëy. donc loolu mën na. d'accord kon loolu leer na yaakaar naa muy impuissance sexuelle muy lu jëm ci wàllum tële. voilà léegi beneen question bi ci topp kii dafa ne maanaam yan saafara moo am ci wàllum infection ay saafara la soxla ay remèdes contre l'infection. waaw defe naa sax moom su ma juumee defoon nañ ci vidéo moom. waaw def nañ ci infection. impuissance infection defoon nañ ci solution. mais du tee ñu fàttali rek. parce que fas zakir fay na zikraa tanfa'ul mu'miniin. fàttali moo ñu war toujours daal. ni ma faral di wax rek. bu nee la lii lan la nga ni portable. suba ñu ne lii lan la nga ni portable ginnaaw suba ñu ne lii lan la nga ni portable. fexeel ba ginnaaw waatu soo bu la laajee da nga xam ne lii portable. waaw waaye chaque jour ñu wax la ko te mënoo ko comprendre. xëy na bu ñu ko fàttewul. vidéo bi ñu defoon ci impuissance. ak infection. ñu def ko ci suufu vidéo bi. ok pour ñi si bu ñu seetaanee vidéo yi. ñu demaat ci yooyu. mu gën a xóotal effectivement mën na nekk waaw loolu tamit dañ ko def incha allah bu ñu ko fàttewul. donc bu ko defee bu mënee def infusion laay. mu ne remède yi mu ne laay. tamit def ko infusion wala décoction. di ko naan. moom it baax na ci. ci laaj infection laaj waaw laaj. dafa naa baax na ci infection. lu mel ni xoos lu ñuy xasu xoos. baax na. lu mel ni neb-neb. surtout bu dee jigéen. moom mën na koy raxasoo. su ko neexee neb-neb ak xoos tamit mën na ànd mën nañ ko boole. moom it bu fekkee mu di ko kii. lu mel ni persil tamit baax na ci di ko def infusion di ko naan. bu yàggee mën na koo dindi. reenu digóor aussi. bu ko amee di ko baxal. di ci naan. moom it bu dee infection urinaire wala infection bu mu tamit mën na ko saafara. lu mel ni mbante maare aussi. waaw bu amee reen bi. baxal ko aussi di ko naan. mën na ko donc yooyu yëpp daal. dafa naa ay remèdes la yoo xam ne bu mu ci jël. mën na ko saafara. d'accord li ci des nag mu référé wu ci vidéo bi ñu ci def. vidéo bi ñu defoon mu def ci infection. waaw kay waaw incha allah. question bu mujj bi kii dafay laaj maanaam senjeñ. maanaam tur bi ci tubaab. tur bi ci tubaab nag xam naa du war a nekk ci français suñu tubaab dañuy demee toujours français. mais non scientifique. waaw mooy gën a wóor. senjeñ moom du garabu France. ok waaw kon non scientifique bi am na international la. boobu bu ko amee rek. dina yomb ci moom pour mu def ci ay. recherche waaw moom loolu lay laaj tur boobu lay laaj. ok waaw xam naa ne xëy na koo xam ne da ciy bëgg def ay recherche wala yu demee noonu. yu mel noonu mooy gën a arrangé. parce que non scientifique. suñ ko waxee mooy. tey garab gi bu ñu nee day jëriñ dara. yow mi déggul langue boobu te xam garab yi. di nga ko mën a wuti exemple tey. bu ñu amoon benn chinois. ci exemple ba joxe exemple quoi. bu nekk Sénégal xam seen dégg mu ñor seen njëriñ. léegi su fekkee xamu ko moom mën na koo tàmpé non scientifique bi su ko génnee rek mën na ko xam. ndax am na seen réew ak yu demee noonu. dafay non scientifique. mooy non bi nga xamante ni àddina bi yëpp moom la ñu tuddee garab boobu. wala ñu wax non scientifique. donc bu dee seen njëriñ dafa naa wax. seen njëriñ mooy Cassia siberiana. Cassia siberiana waaw. voilà moom lañ la bindal noonu ci écran bi. waaw Cassia siberiana pour bu dee da ko bëgg a bind. waaw léegi tur baa ngi noonu feeñ ci écran mooy non scientifique bi. voilà donc bu fekkee da cee bëgg def ay recherche yu demee noonu. dina permettre sax moom liñ ci jotoon wax yëpp bu xoolee ba xam est-ce que méngoo na ak liñ ci wax ak ñun. moo xam ci wala mu gën cee xam lu ci ëpp. donc loolu daal mooy non scientifique kii seen njëriñ. waaw mais nañu fàttali tamit ni. garab gu weex la biñ ko comme ni ñu ko waxee woon. garab gu wax la aussi. donc ci def ndànk ci dose yi tamit baax na ci tamit. xam naa laa tax seen njëriñ gisul garab gi. dafa soxla gis garab gi ci boppam. si waaw mën na nekk sûrement loolu lay doon. effectivement. voilà macha allah mais leer na. bu fekkee am na loo ci bëgg a tëjee ci question yi loo xam ne bëgg nga ko see dolli.
waaw comme ni nga ko waxee woon rek Pape xëy naa ne question yi moom du mën a ñàkk. donc ku bëgg question au lieu nga ñuy posé parce que man li ñu may posé bari na mais parfois dama koy fàtte. parce que jot gi moo ñu ko dul may. léegi ki seetaan vidéo yi question bu ñu ci posé rek buñ ci tombé chaque jour dina ci cukki ñaari question wala ñett ci semaine bi. jéem ko répondre. donc koo xam ne tamit excès guñ sa question tamit nga bañ a yàkkamte rek xëy na tamit. mën nañoo répondre yëpp ci benn yoon. donc dañuy def chaque semaine ñu jël ñaari question wala ñetti question répondre ci. ndànk bu yàggee xëy na ñu répondre question yu bëri quoi. incha allah jërëjëf. kon baax na kon jërëjëf kon yéen ñu doon siiwul ci semaine bi yëpp ñu ngi leen di tàggu di leen ñaanal semaine u jàmm di leen jox rendez-vous ba semaine prochaine ci yeneen vidéo yeneen solution yeneen saafara ci ay jàngoro fii ci réew mi jërëjëf.